guddi bu njëkk ci bàmmeel. Dara melul ne moom, dara amul dara lu mel ne moom. Ku ko dul xalaat loola neex defal, waaye faw nga jaari ca. Foo mën a jaar danga ci jaari. Doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajula lu dul kóosu bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajula lu dul kóosu bàmmeel, dootoo lekk dul daani mu daa ikka.